jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci 221 TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax daleen nag jàmm ci seen xabaaru ayu bés yi niskis ñi dikk ak yéen ci yaatal gi ak faram-fàcce gi. koppar ji nga xam ne moom la ñu dénk jëwriñ yor wàllum ndox mi moom nag watew nañ ko foofule ci assemblée nationale ci ayu bés bi weesu. koppar ji nag ñi ngi koy xayma ci lu toll ci ñaar fukk ñi ngi koy xaymal ci lu toll ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett ak lu tekk ci ay milliards ci suñu koppar bu ñu sukkandikoo nag ci jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu ndox mi ngi xam ne yéene ji lenn dong la mooy ñu mottali liggéey bi nga xam ne tàmbale woon nañ ko mu ci 2016 te mu war a yegg ci 2025 ngir nag nit ñi mën a jot ci ndox mu neex te sell moom nag jëwriñ ji nga xam ne dénk nañ ko wàllu ndox mi àdduna ci lu ni mel di xam le ne dinañ def seen kéemtulaay kàttan ngir nit ñi mën a jot ci ndox mu ni mel ca gën caa gaaw. bu métti nag la ñu seetlu ci ayu bés bi weesu foofu ca daara ju mag jooju ñu dippee Aline Diop ca Bambey ndongo yi maanaam étudiants yi ñoom ñoo doon jaamaarloo ko ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy takk der yi ca talaata bi waaye nag yëf yi gën naa wulee ñaay ca àllarba ja ginnaaw bi nga xamante ni bii élèves yi ñëw nañ bokk ca lu ni mel ñu seetlu nag ne am nañu ci am ay gaañu-gaañu yu bari ca étudiants yi bokk na ci seen njiit mi nga xam ne dafa am ay gaañu-gaañu ca wet ga. bu ñuy fàttaliku nag ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy étudiants yi nekk foofu ca daara ju mag ji ñu dippee Aline Diop ca Bambey li ñu sàkk mooy ñu andi ay leeral ak nu mu gën a gaawee ci faatu ki nga xamante ni bii moom mooy seen farandoo bi nga xamante ni bii génn na àdduna ci semaine bi weesu. aw fitna yi nga xam ne seetlu nañ ko ci arène nationale ci diggante Papa Sow ak Siteu dogal bi nag daal di nay wàcc ci aljuma bi weesu CNC di kuréel bi nga xam ne moom la ñu dénk muy saytu lépp lu jëm ci wàllu lambu fii ci Sénégal moom nag teg na ay daan ñaari mbër yi teg leen lu toll ni juróom benni weer yoo xam ne duñ teg seen tànk ci lambu ji ànd ak daan yoo xam ne mi ngi toll ci téeméeri junne ci suñu koppar ci ki nga xamante ni bii nag moom mooy tëggkatu Siteu boobu ñu koy wax Baye Jili moom nag daan nañ ko lu tollook ñetti weer ki nga xam ne nag moom moo ci gën a rëyli ab daan kooku mooy ki nga xamante ni bii moo waraloon coow li te amaloon gaañu-gaañu yi ci ki nga xamante ni bii moom mooy Papa Sow moom nag daan nañ ko ci lu toll ci fukki at ak juróom. beneen jéye bu ñu seetluwaat ci tàggat yaram ji bi nag moom kenn moo ci ñàkk bakkanam mu am ñoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu-gaañu yu bari li nag mi ngi amoon foofu ca stade Ngalandou Diouf ci match bi nga xam ne mi ngi doxoon ci diggante ASC Thiawlin ak ASC Giif ki nga xamante ni bii nag moom moo ci ñàkk bakkanam ndaw la woon bu toll ci ñaar fukki at ci pàttaliku nag am na fukki takk der ak juróom-ñaar yoo xamante ni bii ñoom it jëlee nañ ci ay gaañu-gaañu ca booba lépp jotee. yëf yi nag mi ngi dooree ginnaaw bi nga xamee ne ab bi la ñu ab penalty la arbitre bi tiré mu ñeel ASC Giif ñi nga xamante ni ak ñooy parandoo yi faree ca wet gi ñoom ne duñu nangu dogal bu ñu mel benn yoon waral coow li ba am kenn ku ci ñàkk bakkanam ak ñu ci jëlee ay gaañu-gaañu yu bari. Adama Barrow nag daal di amaat ñaareelu mandaam bu toll ci juróomi at président sortant bi nag daal di gagné wateem njiitum réew yi nga xam ne ñi ngi ko doon amal foofa ca Gambie ci juróomi fan ci weeru décembre bi ñu nekk moom nag téeméer boo jël juróom fukk yi ak ñett ñoom ñoo ko wateel mu jiitu ki nga xamante ni bii moo topp ci kawam mooy kooku di Ousseynou Darbo moom nag téeméer boo jël ñaar fukk yi ak juróom-ñaar yi ñoom ñoo ko wateel. bu ñu sukkandikoo nag ci kuréel bi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon ñu doon saytu li nga xam ne mooy wàllum wate njiitum réew moomu di amoon ci Gambie ñoom nag xam lañ ne wate yooyu nga xam ne amaloon nañ ko ci Gambie aw na ci yoon lépp luñ ci yaakaaroon sotti na waaye nag loolu lépp teewul ne am na ñoo xam ne ñett ñoo xamante ni bii dañoo sampoon seen ndënd ngir jot li nga xam ne mooy njiitum réew mu Gambie ñoom nag def nañ ab xaatim di xamle nañ ne ànduñ benn yoon ci dogal bi nga xamante ni bii moom moo am ca élection yooyu ci Gambie. équipe bu Barcelone bi nag daal di tàggu li nga xam ne moom mooy Ligue des champions européenne li nag dañu wax guléet ginnaaw ñaar fukki at ndax équipe bu Barcelone bi daal na génn ci li nga xamante ni bii moom mooy phase de poule yi
bu ñu fàttalikoo nag lii nag mi ngi ko daloon ci 2001 muy taarix boo xam ne taarix bu yàgg la bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ni bii moo leen di tàggat di Xavi Hernandez doomu Espagne bi kat li muy xamle mooy des na ñu xoolaat li nga xamante ni bii moo nekk ci équipe bi te saafara rëq-rëq yi nga xamante ni moo fi nekk ngir mën a teguwaat ci yoon bi ci fàttaliku nag équipe bu Barcelone boobu noonu mi ngi jël ñetteelu place bi ci phase di poule yi maanaam ci groupe A bi moom Barcelone moom nag daal di qualifié ci Europa League bi. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñi doon seetaan ci 221 TV lii lañ leen andiloon ci seen xabaaru ayu bés yi ñu ngi leen di jox dig daje ci suñu yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf.